mbokkum jullit bi nga xëy léegi loo noo def ak téere bi ndax laal nga ko ndax jaadu na ci jullit muy xëy ba ngoon jot te laalu alxuraan ndax loolu jaadu yàlla xam ne ne jaaduwul man maa lay tontu dama naan loolu jaaduwul du ma la bàyyi nga may tontu dama naan la loolu jaaduwul xoolal ñi nga xam ne dama leen di tooñ saa yuñ xëyee journal boo xam ne dañ koy jënd di ko liire nag noo xam ne liir bu kii la léeg-léeg sax ñu jël seen kii daal di laal fii tuuti actualité nee na dañoo bëgg a xam li xew ci réew mi dañoo bëgg a xam daal li xew ci àddina bi waaye léegi actualité àllaaxira moom loo ci noo def ak moom qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun yàlla nee na naba azim la moom alquran waaye da ngeen ko du mooyu antum anhu mu'ridun moo tax alquranul karim daa jaadu jullit bi di ko jàng yàlla moo ne dee leen ko jàng yàlla mi ko wàcce moo ne dee leen ko jàng yàlla nee na amu leen ci ngànt ndax ñetti ngànt moo gën a rëy mooy tawat mooy feebar wala xëy takk sa fas di jihaati wala takk say dàll jëm ca jaba mooy ca marché ba alima an sa yakunu minkum marda wa axaruna yadribuna fi l ardi yabtaxuuna min fadlillah wa axaruna yuqaatiluna fi sabilillah ànd ak loolu lépp faqra'u maa tayassara minhu ndeysaan maa tayassara jooju nag xaw na laa yëkkee tuddi loo ci mën a jàng rek jàngal dama leen di jox misaal ki feebar saa yu nekk dañ naan mbaa mos na tey mbaa naan na ñu ne waaw tey de moom naan na nu mu def ak lekk ñu ne mos na ñaari ko ñu baax na moom koy ñàkk mos rek baaxut waaye gannaaw mos na rek baax na waaw léegi nit ki nga xam ne daa dem ba mënatul a naan mënatul a lekk li muy tekki mooy dañuy séntu dee la ñuy séntu fa kayfa doomu aadama joo xam ne xëy na ba ngoon jot ubbi wut waxi sunu borom yàlla subhanahu wa taala loolu dëgg loolu lu doy waar la yàlla xam na ko ab julit dafa war di wét li koo waxi boromam subhanahu wa taala ndax saa yoo xamee ne yaa ngi koy jàng ak sakina da nga koy am ak dal lu mbir rëy lu njàqare rëy boo ubbee kaamil bi mu jeex alxuraan mënta ànd ak njàqareel xol alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi maada bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub wal qur'anu dhikrullah inna nahnu nazzalna alquran la wax nazala dhikr saad wal qur'ani bi dhikr hada dhikr wa inna lil muttaqina la in huwa illa dhikrun lil alamin kon ngir nga mën a amuk dal faw rek ngay jàng alquranul karim waaye itam ngir nga bari looy ngoor ci olof mooy dajale ay xasanaat ku la gën a bari lu muy jàng alquran moo la ëpp ay xasanaat ndax par lettre la yàlla fay ci téere bi alam nashrah juróom-ñaar fukki kitaab 70 alam nashrah bindal nañ la 70 alam nashrah loolu boo ko seqoon ku dul yàlla du ko xam de boo seqoon nag ku dul yàlla du xam li nga am ñaata la benn safha liñ ci mën a am ci tiyaaba kenn xamu nu mu toll wax dëgg yàlla nag gannaaw noonu yawmal qiyaama ay xasanaat dong lañ fay rawante buñ tegee mawazin wa nada'u al-mawazin al-qista li yawmi al-qiyaama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaala habatin min xardalin atayna biha man rek mën a xisaab wa kafa bina xaasibin te alxasanaat moo fay not fa man taqulat mawazinuhu ci lan bil xasanaat te alquran wenn xaraf fukki xasana lañ ci joxe kon jullit bi moom bu ñu rawante dëgg-dëgg ñi nga war a rawante ci ku ko dàq jàng alquran saxaaba yi nag man lañ meloon rek ku ci gën a dàq jàng sama alquran nga ne kii am na benn rob yonent yàlla Muhammad genn guddi saxaaba bu muy rob benn baat la ko seedeel in kunta la awaahan tallaan lil quran yaa mënoon a wonk te mënoon a jàng alquran doy na li nga xam ne mooy kon jàng alquranul karim daa jaadu ci jullit te wax dëgg yàlla bu ñu xoolee dañuy gis ne léeg-léeg jafe-jafe am foofu xam naa ne nag du sori saytaane ndegam du moom sax waaw ndegam du moom maanaam li dox sa diggante jàng alquran moom rek laa ko mën a tuumaal ndax mënuma laa tuumaal ci ne bëggoo yàlla yow mënuma la ko tuumaal en tant que ab jullit mënuma la tuumaal loolu waaye li may mën a wax moom mooy saytaane ci boppam moom moo xam ne lii dañ ci mën a jege yàlla dañ cee mën a jële ay xasanaat muy dox sa digganteeg moom ndax bàyyil xel ne soo tàmbalee jàng alxuraan yàlla nee na sa digganteeg képp ku gëmut alaxira ma jaarale benn xijaab suratul isra wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina laa yu'minuna bil axira
xijaaban mastura boo tàmbalee jàng lu ñuy wax fa idaa qara'ta alqur'ana fasta'id billahi mina shaytaani rajim moo tax man moom laa koy tuumaal wax dëgg yàlla moom laa ko mën a tuumaal jullit bëgg ak bëggam yàlla ma wax dëgg yàlla duma mënu ma ko tuumaal ci ñàkk bëgg yàlla ndax mi ngi julli juróom mi ngi def lu baax waaye léeg-léeg alxuraan jafe-jafe boo leen loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ab jullit daa war di laay bi gën a gudd ci alxuraan ci alal lay wax kon l'islam sàgganewut marché ba sàgganewut alal yi organisé ko noo xam ne si maanaam baytumaal su fekkee ne at mi dee na recensé na dëkk bi ba xam ñan ñoo fi am alal ñan ñoo ci am nisaab mu dem jëli ko dafa am ay aamiluuna alayha ñooy ñëw ci dëkk bi defoon nañu ay recensement ba xamoon ñan ñoo fi yor ay milliards ñan ñoo fi yor ay millions ñan ñoo fi yor ay xar ñan ñoo fi yor ay bëy ñan ñoo fi yor ay gëléem lépp mu dajale ko yóbbu ko baytumaal saa waay ñëw baytumaal ànd ko siggi ndax xam ne ne yàllaa koy jox alal bokkul ak mu ñëw kër sëñ bii di xaw a wokku sikkin noonu wala ak ndong ndax xam ne ne mbokkam mi moo ko bëgg a jox l'islam day dalay sàmmal sa dignité da ngay dem baytumaal ñoom ñoo lay jox dalay sàmmal sa dignité du nangu waa ji di la ko jox di la ci jox ay ñaar téeméer ak ñetti téeméer war a génne nangami million xam ne nit ñi dañoo bëri mu di ko séddale ay ñaar téeméer kenn du doyal te at mu jot ñu ñëwaat ku ci war a moom yàlla day jëfandikoo laam innama sadaqaatu lil fuqaraa bu ko neexee lekk wala masaakin bu ko neexee lekk du ci rob wala amilin alayha bu ko neexee lekk fii ba mu bëggee nag koo xam ne du ko lekk moom daa indi fii mooy waa ji dañ ko koo jox ngir maanaam mu jox ko ab sangam pour moom ñu libéré ko mu dem ak lam ci ataf lépp wala xaarimiina joxuñu ko pour mu di ko def boosam na fay bor yi na fay fii sabilillah ak ibnu sabil kenn ku ko ci mu amut loolu xam nga ne ni ko l'islam organisé dafa ci faaw mu tegu ci aw yoon waaye xoolal ndeysaan li ñuy dund rek lu méttee métti la ko xam lan mooy l'islam démb ak ni ko yonent yàlla Muhammad tege woon ci aw yoon ak na saxaaba yi doon dundee nga xool ko tey jii da ngay am lu la métti lool beneen bi may jeexal mooy ak jëm kanam ci àddina dàqonte wut ak nga ànd ak sa diine loolu l'islam loolu nu jàngal ba ca buñ doon xare ak suñuy noonu sax teewul ñi ngi ànd ak suñu diine salaatul xawf bi xam ngeen ko julli ragal wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaa faltaqum taifatum minhum maak walyaxudu aslihatahum fa ida sajadu falyakunu min waraikum wal taati taifatu uxra lam yusallu falyusallu maak gaa yi ñi ngi xare ak nooni waaye ña ngay julli ida laqitum fi atan fasbutu wadkurullaha kathira ña ngi tudd yàlla fekk ñi ngi ànd ak jàmmarloog noonu jëm kanam ci sa wàllu addina dàqonte wuta nga ànd ak sa diine tubaab bi moo nu bëgg a jàngal ngay am complexe ci sa diine am na foo xam ne damay am complexe pour jëfe fa sa li sumay diine comme maa ngi ci bureau bi julli ci bureau bi ñu may ci dundadee jullil sëriñ bi amul lenn loo xam ne daa war a manquil sa diine bal contraire ba da ngaa war a àndaaleeg loola sooy laaj am réew na fekk nga ànd ak sa diine man ñoo taril faatiha gi seen wicc mokkal bu la neexee nga mokkal alxuraan sax réew mi de yàlla na ko mokkal yor ko yéen ñii bu leen jombale seen bopp yor réew mi de man ngeen a dem ba jëmi jamono ngeen yor ko laa wax xamoo dana fekk xamoo moom fekk waaye dana neex xam naa su boobaa su fekkee li ñu defoon ci yéen dañu nag moo tax may wax sëñ bi yaras baaxul complexe baaxul nit du complexe loolu la yàlla jox moo la ko jox yàlla da nga koy sàmm diine man ngaa ànd ak moom fépp bal ni ngay jëfee sa diine sax mooy tax nit ñi ne ndeke diine nii lay def ci nit ba gën a xaymeem diine waaw nit ki ndax mënta boole toog ak wax weexaay mënta ànd ak seddaaya galaas nag ana galaas weex na ba noppi sedd mën naa toog di wax waaye bu leen jàppee ne ànd ak sa diine ànd ak sa addina daa mel ne yëngatu ak dal ñaar duñ mën a daje melut ne diggante dund ak dee ñaar yu mënta daje la benn nga dund baa nga dee rek ñu bëri dañ leen a gëmloo ne diggante jëfe sa diine ak avancé ci addina daa mel ne diggante dund ak dee mënoo leen a boole bu fekkoon dañoo am tey ci misaal pale duñ fa mën nañ faa bañ jullee ajuma lu tey ñu mën ko faa julli ajuma laa wax ñu jullee ko ci pale ba xiyaamul layli laa wax ñu indi jël fii génn gone mu dem ca pale ba sëñ bi maanaam xiyaamul layli pale bu am solo bu pale bi daa bokk ci suuf si yàlla si la bokk di ña fa nekk yàlla da leen a mumut kay waaye jàpp ne man gannaaw xas naa ñëw fu mel nii rek yam yu bëree bëri dañu am complexe boobu bi yenn place yi boo fa xasee nekk yu bëri sa lislaam doo ko bëgg a feeñal ñu bëri ci yéen ñii wóoruma waaye ku ci xawoon a kii ba ñoon lox ndi ko ba dem France dégg nga ba nekk ca université fekkee jigéen la ñu ne ko sa muraay gi na dañ fii loolu amu fi lii loolu amu fi bu ko yàlla dimbaloo rek mu dindi muraay gi ne nee day jàng loo jàng yow loo ànd loo jàngati loo ñibbi loo fay defati defatoo fa dara nga fa defatul xanaa taxawaaloo
foo bàyyee diine foo bàyyi sa diine loo fay defati danga naan leen saa muuraay gii ci boppam alxuraan ma ko jàngal yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin wala mu'miniin yudniina alayhinna ok loolu la ma yàlla jàngal daalika adnaa an yu'rafna falaa yu'dayna wa kaana Allaahu gafuuran rahiima wala ma ñibbi léegi ba ñu te déedéet sëñ bi nag ñibbi moom kay dañ koy waa fekk gi ne mu nga kii gis nga boo dëggoo wa man yattaqillaaha ana la ñu doon yaj'al lahu maxrajaa ñu bëri buñ ñëwee ci ab usine bëgg a liggéey duñ sartaale na man kat julit laa bu waxtu julli jotee damay taxawal damay puus dem julli ji moo tax ñu lay laaj naa waaw man léegi nu may def ba ngay signé contrat ba nga waroon a wax ne man damay julli te loolu boo ci dogoo dañ lay jàppale ndax yàlla moo lay jàppale kon l'islam daf noo jàngal alxuraan daf noo jàngal ne mën nañoo boole jëm kanam ci wàllu addina boole ko ak sun diine du yàq dara